Masala grand transfert man la introduce ño xamne jaruñu introduce parce que ñepp lay xam ci mundu bu ñek ni muy élévation laadu idée ngok mako tudé ko ligé fi ci salon de femme de femme ya ko tudé professeur Nourou Sy ngok waye tay nak ñom ñoy wat harbi lan moko ñu tay Nourou Sy lan mo ñuluk harbi jerejef Abbas jerejef Samassa Diop network jerejef Kanté Diola di jaajeufal suma brodé tamit idée di wone harbi de harbu dugul ndissa harbu façon e rek ki la pour ligé parce que harbu amone yaakar ndissa té harbu yaakarone tamit dina ma jox ndam ci élevage ndissa wala suma diganté idée génn sorti ci la def ko ci ndissa so motax nak ki ko jox harbu bi nga xamné moy Lisbel ndissa Lisbel Lisbel nak mom da ci takapitaso ndax papa moy Karara té Karara réré wu len dina implémenté ci dom ci Karara ci Picasso Picasso yaayam nekat dom direct Picasso kon xar bobu nonu lañ ko jox ki leppaloy set ci Picasso mo ngi ni ndiol na am nañ ci yaakar de premier porté rek la ma sha Allah wa ma sha Allah grand transfert ya ko dégg ko ko Nourou Sy ya mom nak affaire yi fokh muy sax ñaar yow bay xel ci xar yi mu dëgg la xar yi mo jira fokh muy saxé ci benn ak ci ngey jox am ñu sama ci chamon ma sha Allah idée té la nga mëna ci transfert ah ma leen na di leen ziaré di ali abbas ñu am ma ngeen kanté di ñu di one is my good friend man any wa tanga wa di mom bari mo ta so gëna di ba dessa sama ak ñu ba fo nga uti wa ko ma sha Allah wa bu ñëw ku la ci yaaya ma jox ko wax na ma ñëw ku la ma mëna di mu ñu paré ko jox ma mëna la da ba de yëf di jox ko def may mëna bro bi dama ko ñëw dessa ba ko yow mané ko né wa yaay bi yaangi té yaangi dem ko mo yow le sa wa so mo dama do so ma ko gën di ko sant ba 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 ma sha di wone am nga élevage bi di jalas fa mi dem gom léna ku duga fofu nonu ak sa xal da wala gën ni xal ma sha Allah wa mo taw do fu gare mu am ci gëna nga bëgg la lim crème bi am na ci gëna nga bëgg bu dem barbecue am na wa ñu dem bu bëgg dal askan bi dal ku jël bakkan duga ci di jalas fa di nga gën ay ma sha Allah grand transfert du ben du ñaar fuku la soxla tay iyé mu ne so duggé dalu fam loko laaj ci soxla mu tégal lako ci tagul du barbecue du xar bi nga xamné tay moy laadu du xar bi nga xamné tay moy ice cream moy hot cake loko laaj mu jox la grand transfert tay iyé moy laaj tay laaj nak moy loko laaj mu jox la ko sa xol dal di sét way tay nak grand transfert suma xol dafa séda ma sha Allah dañ jëfënte jëfënte bu rafet way kasse bi nak duma ko wax ci groupe bi parce que bo xamné meilleur que ci ay poche ma sha Allah grand transfert ko la ci cassé bi nak tam ba ko jël mo ci souf ma wala né million que ci ay poche grand transfert ma sha Allah ma sha Allah ay fond wa ci hand parce que harbi luma la waxone pa mu né boudi ña ak boudi guuy du bénn ma sha Allah harbi nak guuy la so ko boudi nak ah fokh nga am lo te ki tabul ma sha Allah waaw xorom ci tin ken du ko gis waye bu fa nekké ñu xam ko bu fa nekku ñu xam ko ma sha Allah ma sha Allah wala mu ñaka sax harbi nak da fa sax ba sa fa grand transfert ma sha Allah wal sama seju network ele boisi la ñu leer doxé har yu ba ñoo leen jox ja seen bopam har yu ba ñu yewone seen bopam har yu ba ku leen gis ku leen